assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit dellu si waat naa tey ngir ñu fàttalante waat maak yow ci beneen xadis bii nag moo nuy jàngal lan lañu war a wax bu ñuy génn sunu kër maanaam ana gan ñaan lañu war a ñaanee bu ñu génn sunu kër lu tax ma bëgg ko fàttalante ak yow dama laa waxoon benn bis ni la ñaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy ñaanee day lu mat a càmbar la lool ndax ñaan gi day doon ñaan gu gàtt boo ko seetloo waaye nag maanaam day yaatu lool tabarkalla boo ko xalaataatee daal danga naan lii moom kéemtaan dëgg la sëñ bi tey lu mat a wax la sàggane ko wóorul danaa la indil yaxu xadis bi après ñu firi ko ñu leeral ko nag ak leeral yu ci bari incha allahu taala xadis bi Abu Daawuda solo na ko ak Tirmizi ak an-Nisaa'i ñett ñi solo nañ xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni yaa ngi génn sa kër nga daal di wax ni nee na nga wax ni bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah li mooy ñaan gi kat gis nga dem gàttee sëñ bi ma waxaat ko bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah li mooy ñaan gi nee na képp koo xam ne yaa ngi génn sa kër nga wax ko sun borom tabaraka wa taala dana yebal am malaaka mu ñëw daal di wax ni malaaka mi nag day wax ci ndigalu suñ borom lan lay wax day wax ak waa ji nga xam ne moo wax ñaan gi naan ko hudita wa kufiita wa wuqiita maanaam malaaka mi danaan yow dey maanaam yow mi ñaan gi bisub tey gindees na la maanaam boo naroon a réer tey doo réer bisub tey sa borom jël na sab tànk teg ko ci siraatal mustaqim bisub tey waaye nag wa kufiita bisub tey mboolem yitte joo am ak jaaxle joo am sa borom tabaraka wa taala dana la ci doy sëkk dana la ci dimbale mboolem yitte ak jaaxle goo am ak jafe-jafe boo am sa borom bisub tey dana la ci dimbale ba nga yëg ni dimbale na la ci mooy wakku fiita waaye wa wuqiita bisub tey lépp lu jóg ngir lor la muy seytaane muy jinne muy doomu aadama ju la bëgg a lor sax lépp luy lore sa borom tabaraka wa taala aar na la ci bisub tey allahu akbar ci lan ci lii nga wax dongu waaye jeexagul di ba noppi yonent bi mu ni watanaxa anhu sheytaan ba noppi nag bisub keroog bu la seytaan déggee nga wax lool rek day daal di sëgg danaa nii maanaam day mer boo romboon sax seytaan seen la rek danaa nii day làqatu ba nga romb mu doog a génn bisub keroog seytaan du la ñeme allahu akbar waaw lii jar na lii mat naa sàggane est-ce que maanaam lii est-ce que jar na ñuy sàggane ñaan gi kon lu mata bàyyi xel la sëriñ bi ñaan gu gàtt bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah ma tekki ko de te sax des na xam nga xadis bi Abu Daawuda moo ko solo ak an-Nisaa'i ak Tirmizi waaye nag bu dee yax bi nga xam ne Abu Daawuda ko solo daf caa yokk mu ni bisub keroog benn seytaane dana jóg ngir jëm ci yow ngir lor si la beneen seytaane dajeeg moom ni ko foo jëm xanaa du ci diw nga jëm mu ne ko aha kay ci diw laa jëm kay mu ne ko xay jarul yàq sa temps koo xam ni sun borom bisub tey gindi na ko bisub tey ay itam yëpp sun borom dana ci taxaw bisub tey sun borom aar na ko kooko boo demee da nga yàq sa temps waaye doo fa jëlee ndam bul dem bu ko defee mu wàññi ko waat allahu akbar lépp ci ñaan gi nga wax kat mooy bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah lu muy tekki mooy bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla saa borom ba maa ngi génn kat sama kër waaye génn gi may génn maa ngi koy tàmbalee ci turu yàlla sama borom tabaraka wa taala sëñ bi bu doon lii amul sax bonus maanaam dara nekku ci bonus dafa jara wax ndax lan màggal sa borom tabaraka wa taala bi la dimbali
ba nga xëy suba teel war a génn màggal ko rek ngir wax ne ko maa ngi tàmbalee ci say mbir yow suñu borom même bu doon amul bonus jar na ko di jar na ko de bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla saa borom tabaraka wa taala di génn tawakkaltu maa ngi wakiirlu ala allahi ci yàlla samay mbir yëpp wekk naa ko ci suñu borom tabaraka wa taala bisub tey bii wala hawla wala quwwata illa billah mooy tey man de maa ngi gëm ni amul benn pexe wala benn kattan bu doomu aadama am tàmbalee ko ci man ak ñëpp pexe amul kattan amul lu dul ni sun borom tabaraka wa taala dongay borom kattan di borom pexe lii de nga wax lii nga wax sëñ bi lii allahu akbar nga xëy suba teel janoog sa borom ni ko sun borom maa ngi tàmbalee ci yow maa ngi wakiirlu ci yow nag di wéeru ci yow sun borom maa ngi lay seedal yow yàlla sun borom gëm naa ni pexe amul doole amul ku dul yow sun borom après nga génn ay waay sëñ bi lii bu ci bonus amul woon jar na wax bis bu jot jar na di wax rek ndax màggal borom bi ci nekk allahu akbar waaye ànd ak loolu yëpp nag yonent bi nee na soo ko waxee nee na yàlla keroog dalay gindi teg la ci siratal mustaqim dalay yombalal def lu baax keroog dalay yombal def lu baax ak wax ko ba noppi dalay dimbali mboolem yitte joo génnee tey ak jafe-jafe joo nar a génnee da ko la ciy dimbali ba noppi nag dalay aar ci lépp luy lore ak lépp luy yàqale ba noppi seytaane dalay ragal bu la seen rek day sëgg te jeneen seytaane bu ñëwee ngir bëgg laa yàqal beneen seytaane dévier ko ne ko bul dem bul yàq sa temps kon sëñ bi lii mooy sunu fàttali donte nag yonent bi bu naan ñaan gi léegi yenn saa yi mu def ci geneen ñaan goo xam ni ëllëg wala beneen yoon danaa ñëw ñu leeral ko incha allahu taala yu yaatu ndax day ñaan gu gàtt sëñ bi waaye xoolal li ci nekk sëriñ bi xoolal li bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah wax ko mëtul sax 30 secondes lii lépp sunu borom defal la ko ci la ilaha illa allah ay waay yàlla moo baax sëñ bi yàlla moo baax yàlla nañu yàlla dimbalee yàlla moo baax sëñ bi ñaan gu gàtt gii sunu borom digle ci lii lépp sëriñ bi yàlla moo baax waaye ñun ñoo sàggan sëñ bi buñ ko sàgganee saa booy génn sa kër wax ko sëñ bi buñ sàggan incha allah yàlla nañu yàlla dimbale defal ñu tawfiq defal ñu jàmm mi àdduna ak àllaaxira defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu